Parce que am na ñoo xamne japp nañ ne mom rek moy waxkatu dëgg ñoo ñu dama leen nangul seen xalaat mais man dama japp ne c'est un grand manipulateur très grand manipulateur salam aleikum bu am nday ku mu amul nday dafa xew ci rew mi gañi am na ndoy gi ne mamet tay biñu ciowlu bari na ci yow ma sha Allah ñu ngi ni tebal sante yalla bu wër waaw gisoon na fan yele tamit ci affaire lesbienne LGBT bi ñu demé non amet gaay nga ma gis tamit ngay jubilé waaw may jubilé nga ma gisoon ay bisu tabaski la del wax lolu wor est ce que fofu nga ma gisoon may jubilé non est ce que li nga gisoon lool luma gisoon kon lan lool waaw kañ da nga waron na wax amna fuma gis ñu né fofu nga nek bo démé nga sétanat vidéo bi bo bëggé man na jël sa numéro ma envoyer la vidéo bi man na la envoyer yéré bi ma solon envoyer la drapeau ñooñu lé nga xol ndax liñuy wax ak lolu amna nga acte rek ci sa akulay ta alhamdullah lama ñaanon kérok bañ mako jiiné ñaan ko barki dem bi may ndogu ci arafat ñaanat nako fi ci jakk ji kep ku mako jiñ yalla na la top wala mu top sa njabot pour nga xam nu mu metté ci julit nga yekki kaddu yoy di ko tek ta ñaan nako sallallahu alayhi wa sallam ak borom tuba mi ñu yaakaar kon jotaay bobu nonu du won jotaay LGBT festival won de la paix ñu tuddé ko les couleurs de la paix ci tableau yi ñu bind ci peace and love drapeau yi nek vert orange jaune amul bleu amul violet ta bu LGBT da koy am yéré bi ma solon tamit amul lool lolou néna buma ko bëggono doon sax lolou day bañ ndax fima bokku la du nango ñew ci man lolou non lolou ko la gis ko la xol ni rek xamne goor pire kon da nga demone yaagi won arafat non fi la ko defé biñu ndogu kérok ñaanal nañu rew bi ñaan jamm ci rew bi ñaan ñu yor yan bi oef ndax buñu noppalo ñun ñu noppalu waye tamit pour yan bi oef faw ñu gungé len gungé gi dafa bokku ci yannabi sallallahu alayhi wasallam da doon wax né bokku na ci jappalé bour diko wax dëgg yalla fëlu ko né ko ku tedd ki xana xamoo bokku na ci limay gëna bëklo nit di wax bour dëgg ndax sa yo ko waxe dëgg di na fatali ku ne mom du bour ni man ta yow ding ma wane yow rek yaay bour doylo nga ma man yalla motax ki ma def bour ci kaw suuf yang koy wax dëgg motax wax leen dëgg yiw la go xamantene amul pay ci suñu borom motax ku ne war ko saxo ngir dimbali leen ma sha Allah jerejeuf ahmed legui ni bugan dama ko laaj mu ne mom sacc moko gënal santa mu yo mom lay Ousmane Sonko lay waxal dal mais borom bi subhanahu wa ta'ala sacc ko gënal 24 waaw parce que xana xamoo pour nga sacc dafa lambo lu bare waye man nga sacc do fet ta fen man na yaq ba yaq lu bare da fen sax moy tax nga jël jigen def ak mom naka sudul non am nga bugan kon ci wax lolu lolu la lim diñ Ousmane Sonko fen mais lolu jarul dem ci dekk lolu kagn waxu sunu borom la fen moy nday ñaawte fi moy yëngal ak kon c'est vrai que Ousmane Sonko c'est un manipulateur quoi non pour man c'est pas vrai faut poser la question quand tu dis c'est vrai day melni ñepp ci mancé parce que amna ñoo xamne japp nañ ne mom rek moy waxkatu dëgg ñoo ñu dama leen nangul seen xalaat mais man dama japp ne c'est un grand manipulateur c'est un grand manipulateur très grand manipulateur.